ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. asalaamaaleykum mbokk yi àddina mbokki réew mi mbokk yi ànd ak kër gi di Géwël Noble TV xam ngeen ne li ngeen jàkkaarloo mooy lu am solo muy jigéenu Kébémer àndandoo di fàttaliku soxna Ndeye Fatma Diop. Ndeye Fatma mi nga xamante nii ñun ñii di Géwël Noble heure bu ñu xëyee dañuy xëy di ko ñaanal yàlla ko suñu borom yërëm ko te jéggal ko, ndax nekkoon na ko baax, nekkoon na ko ni féete woon nañu foo xamante nii duñ gaaw a amaat ku nu fa féete. mu mel ni soxna yi nga xam ne danoo nekk Kébémer doon ko fàttaliku le 8 mars bi passé, muy loo am solo loo xam si nii mbooleem yéen ñi nga xam ne yéen organisé woon bés bi di ci fàttaliku soxna Ndeye Fatma, mbooleem képp ku bokk ci famille Thiamène, képp kuy géwal, képp koo xam ne am lante war nga ak soxna Ndeye Fatma mii, nekk na loo xam ne lu rëy ci yow la. man mii di wax ak yéen di Géwël Noble ñu dippe ma maas borom këro soxna Ndeye Fatma Diop mii. ba ma amee juróom-ñaari at la ma Ndeye Fatma jëlee Daaru Saam yóbbu ma Kébémer, fayal ma professeur bu may jàngal français, waaye di ma yar ci diine, di ma yar ci ngor, ci ma yar nit ñi la war a doxlante ak nit bokkum jullitam, muy loo yar boo xamante ni duma ko fàtte mu bokk sama dund. loolu waral may ñaan mboolem ñi nga xam ne ñooy abonné ci chaîne bi di Géwël Noble rek ngeen ñaan ma soxna Ndeye Fatma mi yàlla suñu borom yërëm ko te jéggal ko. waaye yéen ñi nga xam ne yéen woote bis bii doon ci fàttali ko soxna Ndeye Fatma, ñoo ngi leen di sant ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu Ndeye Fatma Diop. di sant bu baax suñu turandoo maas ci taxawaay bi am solo bi. waaye ñun ñi nga xam tey ñooy ñi nga xam tey njabootu Ndeye Fatma, Ndeye Fatma yar ñu ci ay loxoom, def ci ñun loo xamante ni duñ ko fàtte ba nit ñi di jariñu ci ñun. kii ñu doon waa Kébémer doon fàttaliku nag moo ko def ci ñun. loolu waral may sàkku ci mboolem yéen ñi nga xam ne yéen a abonné ci kër gi rek ngeen koy ñaanal bu baax, yàlla suñu borom yërëm ko te jéggal ko te rafet nañ ci njort. waaye ñuy santaat bu baax nag mboolem ñi nga xam ne ñoo taxawaloon bis bi doon ci fàttaliku soxna Ndeye Fatma.